wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. aouzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين mbokk yi bàyyi xel Kabine Médicale Xelcom xéwal maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wane saa su ne rijël na yow bi ak ziyaara bi jiite ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal yàgg yokk wér waaye noonu lañ ko ñaanale baax a baax mboolem këri xalifa diini di leen ñaanal baax a baax ñu yàgg fi lool te ànd ak wér mbokk yi ànd ak Kabine Médicale Xelcom xéwal di fi xéwloo ci xéwal yu am solo yoo xam ne nii leen ciy joxe lu wér lay doon te wóor loo xam ne nii amul ma dem wala ma dikk maanaam amul xariyaar li ñu joxe tey nag mbokk yi xam ngeen bind bee di weesu ak ba ci topp doon nañu waxtaan lu jëm ci wàllum nit ki nga xam ne dafa feebar te nga bëgg koo faj waaye li jiite nga koy faj itam mën ngaa xam ban tawat moo ko dal loolu yaakaar naa vidéo bi ak ba ci topp bu ngeen ko xoolee incha allah rabbi bu ngeen ko dégloo da ngeen ci mën a gindee bu baax a baax tey nag fi ma bëgg ñëw ak yéen mooy ku am aajo boo xam ne bëgg na aajo boobu faju waaye aajo booba lan moo koy faj muy sarax yoo xam ne nag yu lépp ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala lay bàyyi ko waaye day am ay sabab ngi mel ne tey yow mi soxla Seydina Ousmane bala nga ko jot il faut nga jënd sa crédit yëkkati sa téléphone woo ko soo jëndoo sa crédit yëkkatoo téléphone woo ko doo ko jot soo ko envoyé message WhatsApp doo ko jot man nga ko envoyé message WhatsApp mu yéex laa tontu man nga ko envoyé message WhatsApp mu tontu lu léegi loolu lépp day am ay jeexital waaye ñoo xam ne saraxu faj aajo dafa am solo lool te am na koo xam ne xaaj na moment ba mu dégg Seydina Ousmane yàgg na topp ay vidéo am waaye jamono ba mu dégganteeg moom rek lay ay aajoom faju loolu lépp ay tegtal la yoo xam ne nii dama koy indi ngir dajëm ci wàllum sarax ak la ci aju kon nit ki bu fekkee da nga am aajo te bëgg xam ban sarax mooy sarax bi nga xam ne nii moo gën ci aajo bi ci jamono jooju nag ngay def mooy da ngay fexe ba isaab saw tur ngay adat soo adatee saw tur kese ak sa tur yaay kese maanaam du boole sant tur wi kese ngay jël ak sant bi diggal tur wi kese nga jël ak sa tur yaay kese incha allah rabbi doo ci boole seeni sant soo koy saxaabee ba mu nekk benn lim soo noppee nga di ci dolli par 6 soo si dollee par 6 boo boole ko ba mu nekk benn lim da ngay adat sa turu ak sa turu waajur bu jigéen soo ko adatee ba mu nekk benn lim nga dolli ci chiffre 6 gannaaw ba nga ci dollee chiffre 6 nga commencé xool nag chiffre bi fan lay taxaw di ko wàññi par 9 di ko wàññi par 9 di ko wàññi par 9 ba nga xam ne li ci des 9 kat mëntu caa génn su ma ne 9 mëntu caa génn maanaam li nga soxla lim ba li mu bëri bu nekkoon 400 mooy nga ko ba mu des 7 wala mu nekk 400 mooy nga ko ba mu des 9 wala mooy nekk 400 mooy nga ko ba mu des 3 nga xam ne daal ci gàttal lim bi lépp diggante 1 ba 9 lay doon léegi na nga ne man ban sarax mooy sarax bi ma war a génne bi gën ci man ngir aaju bu faju man la sarax booba nii la su fekkee da nga ko adat ba pare di ko wàññi par 9 ba mu des chiffre 1 chiffre 1 dina la saraxel ginaar gu ñuul moo xam góor la wala jigéen kon kii tënku la fenn dina la saraxel ginaar gu ñuul moo xam góor la wala jigéen waaye day nekk ginaar gu ñuul su desee 2 lan la lay wax saraxel guro ak seq ak soow waaye soow ma lan la doon soowam nag saraxel ak guro maanaam guro ngay saraxel ak seq ak soow ma nag soowam nag lay doon du doon soowam bëy du doon soowam xar du doon soowam leneen lu dul soowam nag lay doon incha allah rabbi fekkee ne trois la des danaa la saraxel ndawalug nag ak laaxu soow ak tàndarma ndawalu nag laaxu soow tàndarma lii la lay saraxeloo su fekkee ne trois la imma bu fekkee ne 4 la danaa la saraxel ndawalu gàtt ak ñam ak yëri yu weex ndawalu gàtt nag gàtt la mën a nekk bëy mën a nekk xar mën a nekk yu mel noonu kon loolu ngay sarax incha allah rabbi bu nekkee 4 waaye bu fekkee dafa nekk 5 saraxel ndawal goo am rek baax na
ndawal gu am baax na su boobaa mën ko saraxe waaye ak lan ak mburu ndawal ak mburu kon fii joxul benn lim waaye joxul benn sart waaye dalaa bàyyi nga dem ak sa fierté kon day mel ne jafe-jafe yi xëy na sax buñ duggaatoon ci jafe-jafe yooyu waaye day mel ne comme yoon wi ñuy jaar nekku di leer naan kii lii mooy ay jafe-jafe moo tax mu war a saraxe lii sarax bari la wax saraxel lii ñu wax la su fekkoon ne ci beneen jamono la ci misaal tey ma nekk direct wala ma def émission ba pare nga yëkkat sa téléphone woo ma Seydina Ousmane man kat dama bëggoon ku ma xoolal la samay mbir man na lan ci say mbir mën naa nekk jamono boobu da ngaa bëgg dugg ci mbirum soxna wala da ngaa bëgg jóge ci barab dem ci beneen barab tukki la wala tuxu wala sañ ci barab moo xam lu mu ci doon man loola kat jamono bi ñu tollu day augmenté ko 2000 francs lañ koy defee keneen ñu woote ne Seydina Ousmane man damaa bëggoon nga dimbale ma ci sama mbir xoolal ma ko ma ne la say mbir ci naka nga ne man daal sama tabixa bëgg naa ko xam sama biddiw bëgg naa ko xam bëgg naa xam sama poids mystique bëgg na ma xam itam man neen xeetu sarax mooy sarax yi nga xam ne moo gën ci man seetu général waaw yem mu jiitam waaye am na soxna soo xam ne sax maa ngi nekk ak moom yàgg na lool jot naa sëy si waaye daal njaboot itam dañoo jafe xam nga loolu seetu général la ma la yónni la 5000 francs ci jamono bi ndax wàññeeku yokkugul mën nañoo dem bu jëmee jamono sax seet ñu yokk ko loolu yi mën am ndax yokk mëntu ñàkk yoonu yokkati la bu ne yoonu yokkate na jiblu mooy lan saako ceeb ba nga daa jënd démb ak barki démb ak li muy jar tey bokkuñ daaw ak daaw jéeg daaw wata jéeg kon jamono day dox soxla yi gën a dox yow sax ñaano yàlla fa nga yemoon daaw nga yem fa ren ñaa ngi yokkate kon mbir mi loolu dem comme xam-xam ne day yokk ñuy gas dugg fu ne alhamdulilah moo tax ma lay leeral loolu ngir bañ rek nga jàppane leneen bu njëkk daana seeti 2000 francs mais jamono da ko weesu wala ci ñun ñu bàyyi ko ndax booba lañ daa xool mooy xaj na lañ daa xool foo la jamono tolloon daal ci gàttal foo la jamono tolloon waaw foo la jamono tolloon foo la jamono tolloon foo lañ daa seetee bu nee ba laaj itam seet 50 000 lañ koy def waaw waxuñu ngeen leen loolu fi xam-xam toll foofu ngay toll ak ñoom am na koo xam ne boo ko xoolaloon rek sarax ya nga koy digal boo ko defoon rek jërul muy sang jërul muy naan jërul muy diw mais am na koo xam ne day jar sang jar nga jox ko lu mu diwoo lu mu takk et cetera et cetera kon loolu daal ci leeral bal ma continué waat bu dee nag 6 saraxel ay picc ak mbaxanam weex picc ngay saraxe ak mbaxanam weex waaye bu dee 7 saraxel yére yu weex bu dee 7 moom mën ngaa saraxe yére yu weex bu dee 8 nag saraxel aw bëy ak këyit ak dugub bi suuna ak xaalis waaw bu dee 8 saraxel aw bëy ak këyit ak dugub bi suuna ak xaalis waaye nag bu dee 9 lan ngay saraxe soo dee 9 mag naan la saraxel ab gàtt ak guro ak mbaxana 9 saraxel gàtt ak guro waaw ak mbaxana saraxel gàtt ak guro ak mbaxana kon lii mooy bind bi nga xam ne nii moom la andi woon tey su leen fàtte nag dañuy yëngu ci wàllum médecine traditionnelle maanaam wàllum pajum olof lu jëm ci wàllum garab ndoxu siti garab hémorroïde yaram muy xasan ballonnement seere ak yeneen yu saaju jërë ngeen jëf ñoo leen sant di leen gërëm seen émission jotaayu leeral tey lii la andi woon ba ëllëg ñu àndate yéen ci leneen sant leen gërëm leen ci bàyyi xel gi ndax kat kii def lu baax wala muy wax lu baax bëgg ñu jël ko mën cee jariñoo ba mam ci tiyaaba rek mooy jubluwaay waaye du leneen boo leen tawat joo xam ne ni nit am na ko itam su ko neexee mën naa jokko ñu ci numéro yi muy gis ci bàyyi écran bi su boobaa incha allah bi luñ ci am ñu ne ko am nañ ko bu ñu ko amul itam ñu ne ko suñu xam-xam àgg gu fa ba ëllëg ñu ànd ak yéen ci beneen point seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou borom cabine médicale xel kom xewal jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 la 913 86 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndam lool nee naa la ndoxum siti
li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy la ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM soxna Warxa Fall 78 109 50 00 Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelcom Xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. jërë ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom Xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom Xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey